fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir waxtaan ak yow jublu ci laayante biir insha allahu taala. waxtaanu tey bii nag benn mbir la boo xam ni dama kaa dund ak saa mel ni mbokkum jullit. gannaaw bi ma ko dundee ba àggal ma am ci ay jàngat yu bari yoo xam ne man jariñ na ma xalaat ni naa ko waxtaanee ak yow du ñàkk nga jëriñu ci insha allahu taala. mbir mi nii la demee daa am sama mel ne mbokk moo xam ni maak moom ay wóllëre lañ ay xarit lañ lool du nu tàggoo. léegoo-leeg bu courant am jeexee ci këram maanaam compteur yaxnalam bu jeexee day ñëw ci man ni ma dugalal ma sama compteur bi courant 2000 wala 1000 francs ma jël sama téléphone ci application yi Wave wala yu mel noonu ma daal di ko ci dugalal 2000 wala 1000 francs wala li mu bëgg. ñu dem ba mu yàgg nag ma garder numéro compteur yaxnalam ci sama téléphone nga xam ni moo nekk ci kaw. maanaam su ma doon jënd sama kër mbaa ci beneen barab sax man numéro compteur am laay njëkk a gis daal di koy puus indi numéro bi ma bëgg a jënd. waaye nag tey ci fajaru tey gii danoo nekk ca jàkka ja ba mu yàgg courant jàkka ji jeex ma bëgg a jënd courant jàkka ji ma ne xaaral ma jënd 10 000 waaye bi ma ubbee application bi war a jënd yàkkamti ndax ñu ngi bëgg a salaatu may rawanteeg salaatu gi. bi ma ubbee rek daal di gaaw jënd 10 000 ndekete yoo jënd naa ko ci numéro mbokk moom yi te bu dee application bi ma la wax boo juumee jënd courant bañ envoyé la code mënatoo ko remboursé faaw nga dugal ko ci compteur booba rek amul remboursement. ma daal di jëndaat encore courant pour jàkka ji daal di bàyyi code bële bi nu xëyee ci suba si nag boori 8h 9h ma gisanteeg sama mbokk moom yi ma lay wax ma ne ko man de ci fajar dama doon jënd courant pour jàkka ji waaye nag ma jaawale defati ko ci sa numéro bi ci sa compteur mun ma ñaata la ma ne ko 10 000 moom mu kontaan lool bëgg ci lool ndax wax dëgg yàlla ndax xam naa sama mbokk mi man mu ne ma loolu de bañ demee ba ci beneen barab di waxtaan ba ci àgg barab mu ne ma li nga ma defal nii ci courant bi day yàlla suñu borom daf maa defal xéewal man it ndax daa am ku ma defal xéewal man ma ne ko loo def allahu akbar loo def mu ni ma biig ci guddi diw sàngam daa ñëw ci man diw sàngam moomu dëkkandoom la ñoo taqaloo kër mu ni ma diw sàngam daa ñëw ci man biig ci guddi ni ma sama courant bi daa jeex ma bëgg koo chargé waaye nangu wër a chargé ndax mbiri code la woo naa électricien sàngam pour mu xool ko waaye nag ba tey amul saafara te ci sama frigo denc naa ci loo xam ne su fanaanee te courant amul mën naa yàqu mu ni sama mbokk mi ma bëggoon nag ma branché fii prise di ko taqale ba ci sama frigo ba ndax nga may ma courant ba suba balaa li ma denc di yàqu. sama mbokk mi ne ko acca branché la amul benn problème moom ku baax la mu branché taqale ay prise ba ca ko frigo ba mu branché ba nu xëyee suba nag diw sàngam moomee indi 2000 ñeenti téeméer ni ko sama mbokk mi am sama mbokk mi ne ko lu tax mu ne ko gannaaw sama frigo ci sa courant bi la fanaan te li muy marqué day bari moo tax ma jox la 2000 rek nga jàppandi ci. sama mbokk mi ni ko déedéet mukk jëlaatal sa 2000 te nag bàyyil prise bi foofu ba sa courant baax chargeel maanaam branchel ba sa courant baax nga doog a dindi. allahu akbar te man sama mbokk mi xam naa ko aka soxla woon 2000 yi soxla na ko lool ndax moom ci boppam xam naa ko léegoo-leeg courant am day am jafe-jafe day fay guddi lëmm du mën a taal ndax ñàkk lu mu jëndee courant xam naa ko kon soxla na 2000 yi lool waaye nag may na ko ngir yàlla ba noppi lebal ko lu baax ni ko branchel ba sa courant baax loolu baax la sëñ bi. ma ne ko allahu akbar kon day sama njuumte fajar gii du njuumte waaye nag lu yàlla programmel boppam la ngir fay la wala ngir neexal la mbaa mu bégal la noonu la demee. kon mbokkum jullit lan moo tax ma jox la xissa bi di la ko nettali donte amut solo mënoon naa ko bañ a nettali waaye nag
dama bëgg rek ñu jàngat ci ndax ñu jariñu ci sunu wàllu diine. alquranul karim barab yu bare yàlla sunu borom mi ngi nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay qissa. yonente sàngam defoon na nangam di ku baax sàngam waxoon na nangam ngir lan bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ci jàngat man cee baaxee. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam daan toog ak saxaaba yi di leen nettali ay qissa. ku baax sàngam defoon na nangam diw sàngam waxoon na nangam ngir lan bëgg saxaaba yi jàngat ci baaxee ci. kon ñun nag ci sunu biir léegoo-léeg faw ñu dund ay mbir yoo xam ni bu nu ko nettali wante mën nañoo jëriñ ci sunu wàllu diine mën nañ cee amee yiw akuk mbaax. moo tax ma la koy nettalee mbokkum jullit ndax gis nga jëflante bi ñu jëflante sunu biir ñun sunu dëkkandoo yii daa am solo lool te bul ko xeeb mukk. lu mu ndaw na baax na rafet na diggante bi baax na rafet ndax lu baax li ñuy di jëflante seen dëkkandoo yii day jariñ àdduna jariñ àllaaxira ndax dana tax ngeen bëggante soppante respectante nawlonte ba noppi ëllëg mën ngeen am mbëggeelug yàlla ca kanamu yàlla bu ëllëgee ba noppi sax mën naa doon xéewalug yàlla ci àdduna gu saawaan baawaan faw. ndax xoolal mbokk mi génn guddi dong la brassé ci ab frigo yàlla may ko 10 000 courant. subhanallah yàlla may ko 10 000 courant ba noppi mbëggeel gaag respect ga dafay des. allahu akbar mbokk mi yàlla suñu borom nee na maanaam yonent bi moo nettali sax mu ni yàlla suñu borom nee na maanaam abu hurayrata moo ñu nettali ci hadis boo xam ne buxaari yoo ko solo mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañu yàlla nee na yabna aadama unfiq alayka nee na yàlla day wax ni yow doomu aadama joxeel sa alal ngir yàlla man yàlla sa borom ma jox la sama alal kon loo joxeel ngir yàlla yàlla nee na man danaa la joxal sama bopp man kon joxe leen rek bul xeeb dara même bu dee benn minute ngay dimbali nit ki ci wax bu baax wax bu rafet jëflante bu baax benn dërëm juróom nu mu mën a toll bul ko xeeb ndax ci xadis boo xam ne muslima ko solo ñu jële ko ci abu dhar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na laa taxqiranna min almaarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin talq nee na bul xeeb lu baax dara bu ko xeeb lu mu ndaw ci mbaax bu ko xeeb nee na donte sax da ngay dajeeg sa mbokkum jullit sax nga muuñ reetaan leeral sa kanam ba mu bëgg ci sax nee na bu ko xeeb loolu ak mbaax la ndax yàlla mën na la koo delloo ci mbaaxam nga ak yërmandem ga yàlla sunu borom waxaat alquran nee na qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru lah wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin yàlla nee na neel yàlla sama borom day mooy jox wërsëg wu yaatu ci jaamam ñi ku ko ci neex mooy xool ab jaamam mu yaatal wërsëgam ba mu yaatu lool waaye nag xool ab jaamam nag gàttal wërsëgam ba mu gàtt lool ndax mooy def lu ko neex moom yàlla waaye nag yàlla nee na ak lu mën a xew lu ngeen joxe fi sabilillah man yàlla ma soppil leen ko lu ko gën a bari ndax man may wërsëgalaa kon baax kon loo néewle ca la néew loola nga jël ci dara lu mu ndaw jox ko sa mbokkum jullit ngir yàlla suñ borom nee na danaa la ko soppil lu ko gën a bari ndax man maay wërsëgalaa kon bi kon day lii moo taxoon ma jox la xissa bii ma dund tey ndax bi ma ko waxee dama ne ko lii de jàngat bu rëy la te man jàng naa ci te yaakaar naa ñeneen daan ci jàng kon nañ jëflante mu rafet suñ dëkkandoo yi suñ mbokk yi ak liñ yor lu mu ndaw bu ñu nay bu ñu xat bu ñu xeebante nañu soppante bëggante te yaatal incha allahu yàlla yaatal ci ñun lii mooy laaye biir gi mbokk mi yàlla nañu yàlla boole dimbalil boppam defal ñu tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam.